asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu mbokk yi maa ngi leen nuyu di leen ziara di ñëw tey rek ci benn mbir moo xam ne xam naa ñu baree bari fàttewoon nañ ko ut muy jamono tabaski ba ma leen doon jox secret yi nekk ci xaru tabaski moo xam béjjén yi moo xam sébrut bi muy déchet yi moo xam karaw gi moo xam wey yi moo xam lépp mu am ay secret yum làmboo xam naa ñu bari utuñ ko man nag dama koy ut di ko denc. ndax njëriñ kese la njëriñ yu yéeme gisuma lu ko gën a yéeme si lu nit du ut yëpp si dundam kon li ma leen njëkk expliqué kaaraange la kaaraange gi jël naa si sébrut bi dama ko weer ba mu wow gis ngeen ko cuuraay bi ngeen gis nii cuuraay munaas la da ngeen ut cuuraay munaas wala cuuraay mu sakkar su ko defee nga def ko boole ko ak sébrut bi sébrutu xaru tabaski bi ñi nga xam ne am nañ ko ak juróom-ñaari sungufu kaaraange yi waxoon naa leen ko sama vidéo yi nga xam ne passé na joxoon naa leen tur yi yëpp bu ngeen xoolee sama vidéo yi ci ginnaaw su ko defee nga boolee lépp jaxase ko juróom-ñaari sungufu kaaraange yi séburutu xar bi ak tam cuuraay munaas wala cuuraay mu sakkar nga boolee leen lii kaaraange ci lay dox di ko suuroo yow ak sa jabar sa doom seen waa kër ñëpp kaaraange gu ko ëpp doole gisuma ko lii wallaahi lazim su ko defee bii ni ma leen expliqué lii ubbeekaay la dégg ngeen jël naa ci sébrut bi mais sébrut bi ma weer ba mu wow gis ngeen ko moom laa def ngeen jël ngeen def ko noonu après nga ut tam lu ñuy wax sungufu timin ak sungufu waswasoor moo nekk noonu si lay waaji ñëw sungufu timin ak sungufu waswasoor moom laa jaxase moo nekk noonu si mbuus boobu waaw mooy mbuus bii nii may jël léegi nga jël si tuuti waswasoor bi ak timin bi da nga ko jaxase nga jël def si tuuti su paree nga ut nga jël sunguf bi ñuy wax juróom-ñaari sunguf ubbeekaay yi jox naa leen ko tam sama vidéo yi boo leen xoolee jox naa leen tur yi nga combo si tuuti nga def nga jël cuuraay bi ñuy wax jaawiya moo nekk noonu nga jël jaawiya gis ngeen def waaw jaawiya cuuraay bu am solo luy dox si wàllu ubbeekaay macha allah nga def si tuuti nga jël cuuraay bi ñuy wax libaan zakar nga jël si gis ngeen mi ngi noonu original bi nga jël nga def gis nga lii wallahi lazim ubbeekaay nga bëgg wërsëg nga bëgg bayra nga bëgg xewal nga bëgg di la jugee fu ne di ñëw comme nu xarit tabaski siwee yow na ngay siwee bu fekkee bëgg nga ko li nga bëgg rek te yéen ko si rek mooy am bu dee am la bu dee alal la bu dee ubbeeku la lépp bu ko defee nga koy suuroo dégg nga boobu moom ñëpp mën nañ ko utiliser lii mooy béjjin nag bu la neexee jëla nga takk sa buntu kër wala nga suul sa buntu kër wala nga suul ko sa néeg wala nga def ko sa néeg fenn kaaraange gu bu wóor la saytaane ak rab ak jinne ak lépp am na ay alxuraan yu ñu koy boole mais loolu dafa xaw a métti am na ñoo xam ne bu leen expliqué duñ comprendre li leen wax gis nga dama leen di wax benn affaire gis nga kaaraange gi nit ñi di xeeb àddina kaaraange ak ubbeekaay benn mënta dem bàyyi moroomam boo ubbeekoo te amoo kaaraange amul benn fayda amul benn njëriñ su fekkee ne am nga kaaraange te ubbeekoo itam amul njëriñ kon ñaari ñooñu benn mënta dem bàyyi su morom moo tax ma indil leen si bu si nekk ma jox leen ko affaire nopp sax am na si affaire nopp dégg nga am na si waaye boobu moom beneen mbir la waaw waaye mais bii moom ma leen di jox nii surtout lu jëm si wàllu kaaraange bi yéen ñëpp mën ngeen ko utiliser ku góor mën na ko utiliser ku jigéen xale mag ndaw papa yaay ñëpp tout kër gi ñëpp su def ko si kër gi sax parfois taal ko rek bàyyi ko noonu si peron bi wala si kër gi kaaraange moom gisuma lu ko ëpp doole mbir mi ma leen di jox ndax man lii dama koy fàggu di ko denc tabaski moom ñu bëri dañuy lekk naan rek dem tëdd nelaw mais li ngeen di sànni sax di ko gas di ko suul moo gën a ëpp solo deru xar bi soxla boo am moo ci gaaw dégg nga weyu xar bi di ko suuroo dégg nga bopp xar bi yooyu yëpp ay njëriñ la joxoon naa leen ko mais yii nag ñoo si gën a am solo yii moom laa jël denc ko waaye nag ñi nga xam ne nag mënuñ koo am te mu jafe si ñoom wala passé na mënuñ koo am moo xam si wàllu kaaraange bi ubbeekaay beeg béjjén yëg lépp maa ngi ko yor di ko garde ndaxte lii xam naa ne bu weesoo du yomb am moo tax man daanaka si bés bi dama si profité di ko ut joxoon naa leen ko nag invité wu ma kenn pour mu ñëw pour mu war koo war a mën a defal wala nangam ndaxte ñu bëri dañ naan waaw da ngay joxe lii pour nangam xam nga nit ñi moom ñu si bëri bu ñu doon toppoon moom daanaka décroiser neen sax ba bàyyi li ñuy def ndaxte am ñoo xam ne seen xel yi moo ñaaw loo def rek ñu jàpp ne da nga si ut dara wala nangam ñun lu ñuy am ñu ngi koy am alhamdulilah yaakaaruñ ci lii waaye nag comme luy jëriñ la dañ koy ut denc ko képp ku ko soxla nag su boobaa dañuy xool ban yoon lañ mën a jaar ba nga mën koo am waaw ndaxte bu fekkoon ne dama koy nëbbu duma leen ko jox avant tabaski bu ngeen xoolee sama vidéo bi avant tabaski laa leen ko joxoon expliqué naa leen secret yu ne si xaru tabaski nëbbu ma leen si dara man leen ut leen ko ngeen jëfandikoo ko
kon loolu nag mu mën ci dara waaye nag dafa am ñoo xam ne nag xëy na bàyyiwuñ ko xel ba mbir mi passé na wala amatuñ ko waaye man maa ngi ko am képp koo xam ne ittuwoo na ko soxla na ko bu neexee yàlla incha allahu rabbi bu ñu si déggoo dinaa xool naka laay def ba ñoom ñu mën koo am te mën koo jëriñoo. njëriñ la si kër njëriñ la si ñaar wéy dencante njëriñ la si nit doomi aadama si diggante moom ak jëmmam kon nag mi ngi noonu képp koo xam ne amoon nga ko jëlal nga def ko comme ni ma ko waxee ñi nga xam ne nag amuñ ko te bëgg ko buñ déggantee dinaa leen wax sàrt yi ñu mën a def ba ngeen mën koo jot ngeen jot ko kon mi ngi noonu yal na yàlla may ñu dëgg ak topp yàlla barkeel suñu lépp yàlla aar ñu sàmm ñu dëgëral diggante yi rataxal diggante yi nga xam ne mi ngi am ay jafe-jafe yàlla may ñi nga xam ne ñu ngi ut yàlla fëgg bopp ñi nga xam ne ñu ngi feebar yàlla musul ñu aar ñu sàmm ñu kon ñu ngi yem fii ba suba jàmm incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.